maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen gën a dolliwaat ziar fii bañ fi dëkkee yàgg na lool mais boo gisee barab bi mel nii lii yàgg na fi torop 2006 2005 ba tey lii mi ngi fi jëlal fii nga xool nga fii nii dex bii nii la nekkee fii ba Géejawaay moo fël Géejawaay jàpp Asegna ñëw ba fii bii tamit noonu la fëlee dem ba Mali mais li suñu njiit yi lan la ñuy xaar pour fii dama bëgg wax bu fekkee ñun waa Waruwaay benn baraak ñun ba xam bokk nañ ci réew mi wala ñun bokk ñu ci réew mi ñi nga ndox mi gis nga pënee fële ñun ñoo ko doon organiser def ko benn homme d'état fekk ñu fi ne daf ñuy jéem a soutenir wala daf ñuy jéem a jàppale si dara ñun ñoo mujjee jël suñu volonté wu bopp jël ay pono jël ay saaku ay suuf ak lépp ñu jël ko def ko fii te gisoo benn autorité ñëw fii taxawuñu wala masawuñu wala xam ne sax ñoom même buñ ko mënu tamit ñu ngi masawwaale gisuñu kenn waaw li may mën a wax daal mooy lii duñ ñàkk ñu def ko xam nga pour mën a li nekk suñu xol ñu génnee ko parce que sonn nañ torop mënuñoo yàq suñu liggéey dem ci tali bi naan dañuy taali pono naan dañuy defi nangam di yàq suñu alalu réew mënuñu loolu mais lii lañ mën a taxaw pour wax ko ma bëgg nag képp koo seetaan bu ko président jotul wala suñu maire bi sax man dama koy jëlale parce que moom APR la bokk Daouda Ndiaye APR la bokk te xamul fii wala mosu fee ñëw yaa ngi dégg mosu fee ñëw kon nag bëgg naa bu fekkee gis na lii na ñëw fii jëm ñoo soutenir ñu xam ne kat ñun ñoo ngi dund ay tolof yu metti wasalaam. Asegna fël ñëw ba fii mais léegi amatul fenn foo génn am na ndox ba mu fees ay jaan ak yeew barki démb rek la fi yeew génn fii dugg kër jàmbur chaque jour ñuy génnee fi ñu rey fi yeew wala yeew dugg fi kër jàmbur dans yooyu ñu nar ko dëkk te ñu ngi wax ne am na jasit fii nee nañ am na jasit fii de kii sax bul sàkk lu fi amul waaw lii mel ni ñun bokk ñu ci réew bul sàkk lu fi amul de yow fii ne da nga koy wax ñun ñi nga xam ne fii lañ dëkk war nañ cee mën a wax waaw moo tax nag ñu lay laaj ba xam ni nan ngeen koy mën a dundee chaque jour fii nii. net nga moom tax ñu ñu wax bu dëgg wax nañu seex tax na ñu ne waaw subaa ñu wax moom waaw ñu fi kaw moom tam nañ fi ne tam nañ léegi tam nañ fi ne waaw ñu fi dara. kan moo fi tuur mbalit bi. waa koñ bi. waaw koñ bi waaw. parce que fii dafa feesoon ndox. fii dafa feesoon ndox mais bi ndox mi feesee fi ñu daal di def fële pneu yeeg yooyu noonu pour nit ñi mën see jaar ñu ne nag le temps que ndox mi di fenn parce que fii dafa dem ba mandi mënatul kii noonu léegi ñu ciy sotti mbalit pour nit ñi mën a jaar ci kaw loolu taxoon ñu fii commencé sotti mbalit waaw parce que tamit oto mbalit mënul dugg fii tamit waaw oto mbalit bi fële lay yem ci kaw te waa fii nii wala waa Waruwaay fii mënuñoo am ci oto mbalit ñoom dañuy kaas ba sonn ndax mënuñoo am oto mbalit du mën a wiiri fenn doo xam ni ñuy def fii rek toll la ñu koy mën a tuur bu ñu gars yi jàppale woon daal autorités yi jàppale ñu ba nga xamante ne oto mbalit dina mën a ñëw dugg ba fii
di mën a jël mbalit mi di yóbbu parce que lii nii baaxul suñu santé baaxul suñu xam nga suñu dëkkuwaay bi quoi. waaw te yu mel ni mën na jur leneen. bu fekkee booy tam fii lañ fooy toog tuuti. non booy fii la ñu fubalee chaque jour. waaw booy fii la ñu fubalee chaque jour. waaw yow kay ñu ngi lay jaajëfal.